gis ngeen conférence bi ñu def suñu jigéen yi mouvement Gëm Sa Bopp ñoom ñoo ko organisé muy jigéen yu rafet yi ngeen gis ñu nekk sama wet ñu nekk ci bureau coordination communale u mouvement Gëm Sa Bopp ñoom ñoo ko organisé muy conférence bu am solo yaakaar naa ni ren weeru kooru Thiès gis nañ conférence ba tey waaye nag conférence boo xamante ni da ngaa jël junni chaise ak lu topp teg ko ñu toog ko ba mu fees ba nit ñi di toog ci suufu garab yi yaakaar naa ni gisaguñ ko fi loolu li muy wane mooy mouvement Gëm Sa Bopp mu ngi dund li muy wane mooy mouvement Gëm Sa Bopp te gisoo fi benn kaar bu taxaw li nga fi gis yëpp ñu taxaw Cité Lamy la ñu jógee c'est des mouvements c'est des militants du mouvement jógee fa ñu jógee paasal seen bopp ñëw ñun on ne prend pas de car pour di yóbbu quiconque que ce soit loolu day wane ne mouvement bi mu ngi dund jigéen ñi ñu ngi koy dundal day wane ne góor ñi ñu ngi koy dundal xale yi ñu ngi koy dundal jeunes yi ñu ngi koy dundal. Maodo Malick moo maye billet Makka yi def ko pour jigéen ñi. may leeral foofu rek ne ñetti billet la ñetti billet yooyu nag bi mu ñëwee li la won ne mouvement Gëm Sa Bopp famille la du parti politique du mouvement noonu lañ ko mën a tuddee amul benn tirage da ngay dégg ñu naan ñoo ngay tiré billet Makka yi ci association yi parti bi naan ñu ngi koy tiré nan daje amul fii bi ñu indee ñetti billet Makka yi dañ ko teg Maodo ne lan moo ci seen xalaat ci billet Makka yi gars yi na ko oustaz Ousseynou Mbaye bu Baye Ndiasse Mbaye yaakaar naa ni oustaz Ousseynou Mbaye d'ailleurs moom moo jiite commission religieuse du mouvement Gëm Sa Bopp ànd ci ak sunu grand frère Makka te oustaz Ousseynou sunu borom degal ne bon am na yéene bi ne mais demagul woon ñun li ñu gëm mooy moo ko moom su du woon moom Babacar ko moom ainsi de suite noonu la ñuy toppantee xëccoowuñu dara beneen bi ci des mooy jigéen ñi ñu jox ko Maguette Ndiaye conseiller municipal la Maguette depuis 2009 mu ngi ànd ak ñun di liggéey dans la loyauté la fidélité l'engagement total beneen bi ci des mooy boo xoolee Bintou Gueye yaakaar naa bu Sud FM yéen journalistes yëpp kontaan ngeen Bintou ça fait 25 ans mu xamanteeg Maodo Malick muy àndu ngor àndu teranga àndu mag ak rakam di ànd bu rafet tey jii bi ko Malick Mbaye choisir ne da ko koy jox ñëpp dañu kontaan parce que ànd naag moom ci xarito mais bi ñuy politique sos mouvement ba léegi Bintou mu ngi ànd ak ñun donte du ko nekk koo xamante day wër diw taxawaalu di wax waaye mu ngi koy wane ci ay jëfam kon mérito nu ko fi mu toll nii nag ñi ma wër nii ñëpp muy tey jii boo jëloon comment dire Ndeye Kumba wala nga jël Fat Baro wala nga jël Sène koo ci jël mérito nu ko dafa toll ne ren ñiyee ko jël parce que seen wërsëg ci loolu la nekk ëllëg keneen kuñ ko ci joxoon itam dañ ci ànd parce que ñun Gëm Sa Bopp benn famille lañ. voilà taxawaay bi lan la war a doon fëttali ngeen président Macky Sall. président Macky Sall lañ fas yéene àndal jox ko majorité à l'Assemblée nationale gagné département de Thiès mais président Macky Sall lañ fas yéene àndal def deuxième mandat sans deuxième tour incha allah. en 2019. tànneefu Siré Dia am na ñuy diingat ci suuf yéen. waaw xam nga diingat bi ñun yitteeluñu personne Siré Dia du moo am solo ci ñun li am solo ci ñun mooy ki président Macky Sall tànn damay wax ni avant muy tànn Siré Dia am na yeneen i xew-xew yu fi amoon mu tànn ay nit jox leen ay poste pourtant nit ñi dañ koo dangoon mbir mi nag xam nga lan la Macky Sall moo ni Siré Dia moom mooy candidat moom mooy nekk tête de liste départementale moo xam lu tax mu choisir ko l'essentiel ñun Benno Bokk Yaakaar la ñu àndal moom la ñuy jàppale dinañ fas yéene xeex ba Benno Bokk Yaakaar am victoire ici dans le département de Thiès loolu daal mooy suñu yite. partage de responsabilité la état du partage de gâteau du rek da ngeen di toog naan jotuma poste damay bàyyi kii naan falu ñu ma nangam damay bàyyi déedéet nguur bu ngeen faloo da ngeen di bàyyi président seet ñu am ay compétences seet ay profil bu leen fa tegee ngeen ànd bokku liggéey te xam ne ku sa wërsëg jot nga jot ci ñun noonu rek la ñu gis mbir mi jeex na tàkk moo tax Gëm Sa Bopp xëppoo ñu dara waaw. waaw léegi mosuñu ko gagné ñoo ngi lay jox rendez-vous incha allah le 30 juillet nous allons avoir une victoire écrasante à Modou Kane dañ koy gagné partout. asalaamaaleykum waa Thiès gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci Seydina Mohamed sant suñu ñaari waajur bis bi ñu doon xaar nag muy bisu Maodo Malick Mbaye bi mu may jigéenu Gëm Sa Bopp yi ñoo ngi nii nag yegg si Cité Lamy ci conférence soxna si na nga def. ça va merci. ça va bien. waa tey waa Thiès Info dañoo ñëwoon tey ci bisu Maodo Malick Mbaye bi. ñu leen di laaj bis bi nan ngeen ko dundee. waaw xam nga ne bisu Maodo Malick Mbaye man boo ma ci laajee damay sawar ndax Maodo Malick Mbaye macha allah xale boo xamante ni sii la li mag ñi di wax xale bu loxoom setee mën a bokk ak mag ñi Malick daal dañ koy ñaanal bàyyi ko ak yàlla di wax ne lii mu sémb ren bu déwénee yàlla na ko yàlla def lu mat 20 bâche ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Malick moom dañ koy ñaanal rek toj na daal xam naa ni Thiès moom waaw. loolu daal moom laa am ci lu may wax. waa soxna si damaa dégg nga ni Malick dafa toj Thiès Malick nan la toje Thiès. Malick nan la toje Thiès Malick démb daf fi def loo xamante ni si
kenn du ne guléet ndax Malick li muy def fii ku ne xam na ko démb daf fi maye ñetti billet Makka jox ko ñetti kilifa ñaar ñu jigéen ak kenn ku góor te loolu Malick mënoon na koo def ci ay mbokkam waaye def ko dane xaaral ma xool Cité Lamy ndax man Cité Lamy laa dëkk mënoon na ni Dakar gee joxe ji ko Dakar wala mu joxe ji ko Ndar waaye defu ko fii la ko joxe Malick nañ ko bàyyeeg yàlla ñaanal ko. waa soxna si dama lay ñaan ni la ñetti billet Makka yi Maodo Malick Mbaye joxe damaa bëgg ku nekk nga tudd turam. kenn ki mooy ajaratu Maguette Ndiaye moom la ko jox. waaw ak gëm sa bopp. keneen ki di ajaratu Bintu Gaye ne dëkk ca jàmm gën ku ne xam na Bintu Gaye digganteem ak Maodo Malick Mbaye keneen ki ñu di ko wax Serigne Ousseynou Mbaye moom ku nekk moom tamit xam na li muy liggéey fii ci Thiès te xam ni seen billet yi yàlla nañ ko muurloo ñu dem ci jàmm dikk ci. yonent bi nee na xam nga kan la yàlla gën a bëgg ci jàmm mooy ki gëm bopp. xaj ma xaw ma loolu inspiré mouvement gëm sa bopp xaw ma loolu inspiré loolu waaye ku bëgg lu baax ku ne war na cee bokk. Rasulaay nee na ki yàlla gën a bëgg ci jàmm ñi mooy kii yóotu yu ngand yi inna allah yuhibbul ma'aliya waaye yakrahu safsafa. Seydina Muhammad nee na yàlla ki mu gën a bëgg mooy kii yóotu yu ngand yi mais yàlla sib na ki naan lii mënuma koo am fii mënuma fa àgg yàlla da lay jéggi kon doomu aadama il faut que nga xam li la fi indi waaye itam nga xam cër bi nga am ci àddina yàlla wax na ko Seydina Muhammad ne wax leen ni ak lu mën a xew nañu rafetal jëme ci seen bopp comme ñun yàlla ni ñu rafetalee jëme ci ñoom wa ahsin kama ahsana allahu ilayk nga dellu ca ginnaaw yàlla wax la ni la wala tansa nasibaka mina dunya mooy cër bi nga am ci àddina yow nit bul ko fàtte da nga am cër ci àddina waaye cër boobu pour nga xam ko il faut que ngay jëfandikoo sa xel yàlla day dem ba mu yàgg mais ni ko mere doomu aadama yi naan leen xanaa du ngeen xalaat afala yatafakkaruuna afala yaqiluuna xanaa xedduwu leen parce que la ci yàlla bëgg mooy nit xam li ko fi indi waaye xamit daraja bi yàlla jox doomu aadama moo tax nit ku ko doyee dal yàlla doyee dal la ku yëkkati nit yàlla yëkkati la nga xam ni yëg-yëg yi di bàyyi ko ci bakkan émotion yi bàyyi ko ci sentiment yàlla indi xel teg al aqlu huwa markazu tamyiz xel ñëw nekk magasin ràññetle doomu aadama di war a jëfandikoo xelam mais mbokk yi gis nga roo li ñu koy tudd mu gàtt noonu àddina la mais bi ko yàlla solee ci doomu aadama ruux dafa am lu koy dundal mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala mais dafa am loo xam ni il faut que mu baax pour sa àddina mën a jag il faut que mu baax pour nga mën a bëgg yàlla il faut que loola baax pour nga mën a bëgg Seydina Muhammad il faut que loola baax pour nga mën a yéene doomu aadama yëpp jàmm xam nga lu mu doon mooy sa xol bi nit dem na hôpital def bilan docteur yi ne gisuñu dara nga dem ci sëriñ si dañ laa liggéey ñu sank la jox lay téere ngay gën a feebar nga dellu ci hôpital yëpp sa alal jeex ngay gën a feebar xam nga lan moo la dal da nga soxal yonent bi nag nee na iñaan day lekk doomu aadama ci biiram comme ni tàkk-tàkk di lekkee mat xol fa la bëgg yàlla de xol fa la bëgg Seydina Muhammad de xol fa la bëgg mag ñi. dina jiital ci nuyu bi madame le ministre de l'élevage mais madame Aminata Mbengue Ndiaye mënuma def lu dul loolu pour plusieurs raisons ndax raam waaye muy modèle ci jigéen ñi dafa naa ne ñun ñi ñëpp ci suñu génération ma jëkkee ko ci man am na lu mu def ci ñun te xëy na sax du ko yëg yenn saay parce que man mii balaa may nekk dara maa doon point focal pêche au niveau du ministère de la pêche kon su ma ko fekkee fii ñu seq lu bari seq administration mooy suñu mag jiituñu nekk modèle ci ñun
ñu bokk itam feneen kon Adja Aminta madame le ministre maa ngi lay sargal di la nuyu bu baax El Hadj Maodo maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant ci yëg bi di la ko booleel nag ak sa jigéen ñii wër la te defee ko def bu rafet gërëm la di la sant ak di la wan sama cofeel ci yow te mu wër ma ne ma lu réciproque mbooloo mi maa ngi leen di siral ne kii sama frère la sama conseiller la gis nga gëm sa bopp bi ki ko créé da ngay liir ci biir ndax daf ne añaan thème bi añaan la ak naafeq ku gëm sa bopp loolu yëpp du la dal waaye bu fekkee ne gëm nga sa bopp aussi doo trahir bu gëmee sa bopp doo am da ngay am assurance te yooyu yëpp bu la dalee da ngay ñëw mu boole ci li mu wax léegi ne samay jigéen day tikke heure boo leen soxlaayee bu ma tàgg wax ko nag devant témoin mu wóor ma ne lu dëggu la ci moom te kat duma gêné wu aussi waxtu ma leen soxlaayee dama leen di woo sans woo kon loolu dafa di lu am solo parce que aujourd'hui diine sax boo koy matal ci dëkk nga koy matale te dafa am loo xam ne dañ ko dafa wax léegi ci président Macky Sall dafa nekk ko nga xam ne dafa ñàkk a ñaan wax dama koy wax toujours dafa yaru sama président la sax xëy na waruma waxee noonu waaye dafa yaru dafa yëg nit te dafa yërëm doomu aadama donc ku koy dimbale il faut que nga mel noonu. li sama kóllëre ak samay mbokk parce que fii nag dama fi ñëw waaye samay mbokk ak samay xarit ay dëkkandoo ñoom laa fi fekk Thiès ñëpp samay mbokk lañ mën naa ko wax donc du ma lim ba sori parce que su ma limee dana am ñu ma mere bu ma génnee damay sant yàlla bi ma wooyee ci jataay bi muy jataayu diine waaye muy jataayu mbokk jataayu saafantoo. mbokki Thiès maa ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ki turam ak santam ñi ngi nuyu kilifa diine yi fi toog ñi ngi nuyu kilifa àddina yi fi toog ñi ngi nuyu seen conférencier bi nga xam ni yéen a ko créel mun naa ni waa Sénégal parce que Thiès la bokk fi la jóge man pas plus que ce matin rek suivre naa ko ci télévision bi mu nekk ko nga xam ne wax dëgg yàlla kenn werantewul xam-xamam kenn werantewul yaram ak ay tegginam kenn werantewul tamit am pédagogie boo nga xam ni ku ko déglu ku nekk bala ngay dem dina am loo mën a jàpp ci sa bopp ne lii ci Pape Hann laa ko déggee ñu koy félicité bu baax a baax ci thème yu am importance yi nga xam ne war a conférence yëpp moom la ñu fa war a waxtaane parce que ku nekk ñaan li ñu naan naafeq daf koy bari kon waxtaane ko nit nga xam loolu li mu mën a yàq ci nit ki ak li mu la nar a teg ëllëg boo demee ci sa kanamu borom yaakaar naa ne lu am solo Maodo Malick Mbaye maa ngi koy nuyu directeur général de l'ANAMO di président wu mouvement citoyen gëm sa bopp maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama rakk nga sama doom nga sama xarit nga sa yaay mooma boole woon ak moo gën a tax ba gën la jàpp ma koy ñaanal yàlla fa mu tëdd yàlla na ko gën a ci jóg di la ñaanal yow itam yàlla mu def la mag yàlla def la mag mu barkeel te di la wax ni la mouvement citoyen bii nga créé dafa nekk une organisation boo nga xam ne dafa war di rassembler nit mais ci lu baax te lii ngeen di def ni chaque année ngeen def conférence di yéen nit ñi te xam naa ne du yem sax ci benn conférence annuelle war ngeen a mën a toog di waxtaane yeneen ak yeneen luy avancer réew mi je crois que loolu lu am solo la lii nga def nii man de maa ngi félicité à nouveau ba nga koy def waxtaan ci ak man diisoo nañ ci lu yàgg mais bi nga fa defee ak léegi dégguma benn yoon nga wax ci wala nga def ci loo nga xam ne dina la xeeb wala mu xeeb ñi nga am kon maa ngi leen di félicité yéen waa gëm sa bopp boo gëmul sa bopp rek gëmoo dara nit ki bu gëmul boppam ci lay mën a def lu nekk dina def lu ñu ko sant dina def lu ñu ko sant dina def lu baax dina def lu baaxul ci moom waaye
ni amoo dara looy bañ bokkoo ci nit ñi bu yeboo ñu placé la te bàyyi ñun suñu ñëwee Thiès fàttaliku ay nit yu baax ñoo nga xam ni du ñu leen fi daan fekk si du ñuy ànd ak ñoom man Mantoulaye Guène yal na ko yàlla yërëm du ma dugg biir Thiès te ñaanalu ma ko du ma julli suba te ñaanalu ma ko du ma julli timis te ñaanalu ma ko parce que Mantoulaye tey moo war a nekk référence yu jigéenu Thiès yëpp kenn waru koo fàtte war ngeen a wut sax benn journée boo nga xam ne da ngeen koy def journée Mantoulaye Guène di ko célébrer li tax ma wax leen ko mooy Mantoulaye bañkat la woon te ci ñi maaseel moom nekkoon nag moom jamono xam nañu ne Mantoulaye bañkat la woon man bi mu dikkee ministère du développement social fa la ma fekk ma yore division promotion de la femme bi mu ñëwee bi mu dawalee 2 mois 3 mois rek la dikk jël direction condition féminine yóbbu ca Abdou Diouf décret mu name ma mais daf koy booleeg moom dafa iñaanul woon di ngeen wax nii billahi mun naa ci wax ba guddi jëmale ko ci Mantoulaye pour wan leen ni Mantoulaye ñàkkee iñaan gis nga ñi ko nommé defe naa mars la ñu ko nommé moo ci biir weer bi ñu war a ubbi fi foire de Dakar fi Dakar bi ñu ñëwee ci foire bi man maa yore stand bu ministère du développement social Mantoulaye dikk moo président Diouf daanaka ñoo fa yegg seen mais bi muy ñëw ma ne ko président madame le ministre kan mooy présenter le stand au président mu ni ma Aminata ku koy présenter ku dul yow mi nga xam ne fukki fan a ngi fi ngay yendu fi ngay fanaan ba defar li ba pare am na ñoo nga xam ne seen agent du ñu ko won kilifa gi parce que du ñu ko bëgg kenn xam ko waaye Mantoulaye moom melul woon noonu lu ko waay defal bu kilifa gi dikkee daf ko naan man ak yow ñoo fi yegg seen lool kon war ngaa xam ne lii defaruma ko diw mi moo ko defar loolu mooy nit ku baax te Mantoulaye noonu la meloon ñun nag du ñuy jàng ci moom rek bi ñu ko nommé bu ñoo dikk fii CRD fekk ko fi ci biir gouvernance El Hadji Malick Ba fekk moom mooy gouverneur de la région de Thiès ak Rokhaya Mbodj soxnaam ma fekk Mantoulaye mu jël kaala takk ndigli ba mu dëgër ci grand boubou bi di séddale ceeb ma ne ko madame le ministre dëgg lii waratoo koo def mais man ñi may àndal xam nañu gis nañu fekk ma yor pour di tiroir di sédd samay gan parce que ci Mantoulaye laa ko gisee laa ko tàmmee boo àndee ay nit Mantoulaye du dugg ci néeg te gan yi dugaloo leen Mantoulaye du añ te gan yi añuñu Mantoulaye du dugg ci otoom te gan yëpp dugguñ ci biir oto Mantoulaye nee naa leen bis kuy bind livre ci Mantoulaye defe naa man mii lay doon dafa baaxoon ba pare nag beneen bi ma gën a apprécier ci moom mooy ni mu bëggee woon borom këram ak ni ma daan taggee borom këram bu nuyu tonton Omar Ndiaye daf koy taggee mbaar am na mënumaa yegg ci yëpp mais daal xam naa ne mbaar Ngoné Yacine Mbaar moom ñëpp yàgg nañu ko dégg mu di ko suy wax ak moom noonu la koy defal te nag ñun ñii ñëpp duñ cee war a roy parce que nag gis nga sunu borom kër yii bëgg nañu trop ku leen di sagal ak ku leen di yëkkati te loolu Mantoulaye dama gisoon ci ko c'était une femme modèle donc yàlla ko yàlla yërëm Malick président de la république man xam naa fan la la teg soxnaam man xam naa fan lañu la teg parce que man daanaka mun naa ne sax yow yaa tax ma gën leen a xam yow yaa fexe ba ma xamante ak ñoom ca bu yàggee kon gis nga saa yu ñuy seddale dara ñu ne Malick Mbaye kenn seddu ko dama leen naan Malick Mbaye seddu na bu yàgg dama ne ki bokk ak borom mbir mi lépp ànd ak moom ba mu koy wut ba bi ma ko amee ñàkkul dara kon Malick man maa ngi lay félicité maa ngi lay encouragé en tout cas naw naa trop sa jikko parce que musuma la dégg benn yoon nga jëw Macky Sall musuma la dégg benn yoon ngay ànd ak nit di ko jëw te booy ànd ak nit nag te jëwoo ko rek nit ku baax kon maa ngi lay félicité bu baax a baax comportement boobu nga am di nuyu tamit sama sœur Ndeye Tické Ndiaye sama mbokk la sama xarit la mais également li ñuy wax femme cadre la femme modèle la Ndeye Tické
Augustin maa ngi waxtaan ak moom mais bi ma ko ne fii laa jëm xam naa ma doon a daw topp si ba dina ñëw mais ñu ngi nekkoon arrêt donc loolu